Boss Beat. Yeah, Cyberphone 2022. I'm the boy from Angola Boys. Big C from Gentle Family. AMD, MC1 from Kadu Askami. And Lemzo Dovkaza from Gentle Family. Bounce of a guy, Nagore. Yeah, ka on the ground bit me digati yengal fiti aki mo game bi ma fi ne xamo ma lajal turbi am sa boy nga fay fek ñu gën ka xam ci papa gay rasel dil ma nand ko na don tax bita gor bi rabbi la bëgantal ñepp séré ko major ak jor ma bind text 0 heure mu leen yor yor be ko be fetu do xab bi ma dakar rapi may bi lay japp diko foy ñepp di ma taccu han ñi ma don ci su demb ak tay ñama fi taccu han mais ñi di yuxu ñi di saga pram su mo sen bay man ma ngi rabbi deglu ne mais est ce que rabbi day fay rabbi nga yobis benen nouveau olivier niveau gang supporter xamuñu volé correction yakar nga reng gaynde messi ndax reng nga molière budé ye yakar gaay telo job bi moto titler cypher 2022 el joxuma mo firir gaay ñom dañuy rap ma lañ tekk ñom ñem biscuitu game bi yakar nañ ne limay toje gaay ma koy bindal lima koy rousé day melni domu jambul la biral am sa boy néna ndox du taatu féké souf bi mar ko nen ma boy ambalu rabbi la sen bay la war ñom kay du rap lañ fen lañ yorta amuñ sax bu joodu suma na ma du melni ñom wallahi nañ ko fomm an african mo avancer am tour ko ci balancer bop ñu gën ñëf dépasser té ñun tam duñ leen dépasser bon té pas avoir attaquer lim zo mo fi bon baté bon zo ñew leen attaquer man kam na leen éteindre puis ma leen défendre har lañ bañ fi arroser après nga ñew s'amuser hé ñu simple pour so sel le son yi ngeen mo xal mo tan ngeen ñu s'amuser buma donné le capitaine sino vous soit karaté mais moi c'est pour karaté boy ma dégg karaté c'est big boy c'est lem the boy c'est boy the boy ndi yat loy ka ñon ray fon bele sa sama rep noy sama rim di joy dem rep bonas en dengé na ñon dañu kan ce travail on est grand pour bab boy ba paré rendi mc ñippi don jay fiti ba paré don king fi dama tambalé risky motax ma jël fit bi pour aw set bopi rendi mc my amd boy boy bombu tay jël lal ma abi taxi mb ma jox len dv jël seni baby parce que ma mon fi my akil dama rendi reptile ku ñëmé na prep man ma ngi free ba bëggul ma eri kon togal nga free boy ao fi ma fi décidé man dé ma assimé do to len takaté zéro pitié boy no désormais dé ngén bari fé do len moussa avancé du ma len moussa ke man AM diren fi ba deren MC wanna wawi ragga tambi dua mo e ma dabu koton tease mi mi fompo yadi nopi ma ghetto da mi khalan ma ko nata rakhe nopi ma suko da ko sekko ma ma mi seka sute ma duku na si gembi def ma lerni na fi neku top limay dor def pa tease nigga munul khas sabab amo ide hamo bit yow ma nigga demal tok mun nga gis sa bop xamna ding si fa sa nopi dama para denga gare yow mi muso def lu kare lumay dor def pa kare ghetto suñu cypher bop tak sa cypher sen boss la analyser sama xel da paralyse dem dara ka da muy fi bombu nga ne ma ngay imposer jolo ko nga exposer almam fenno altase garab la do ku fongake ñay japp ñe papa e ka tu del muy la baba big sin koy la keba ko ma dati jef ñatra sama ben freestyle muy yengal peñep dama ragal sa e dan ci ke peñep ra yenem ci du combat rabu donu combat may don toujours wa dama mu jesi game bi ex donu roi gay len la ci le ma mon luy loi sama flow tek ci flow bi ci muy debuwa yokal len ma bit sama fris amul limit yaram bu tangé damay doro ba joy ci go bit bi jëlal fit bi tek ko fi muno jël fit bi aw ma sant temps damay bi di comme ni wifi artiste dam len jaxal comme le président russie